xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës nag Seydi Gassama njiital Amnesty International bu Sénégal daal dina yëkkati ay kàddu ci arrestation bi nga xam ne nag def nañu ko njiital gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany ginnaaw ba nga xamee ne nag ma ngay dem ca Bakel waral nag ki nga xam ne nag moom moo di Seydi Gassama yëkkati ay kàddu ci page Facebook am di wax di sàkku nag ci li nga xam ne nag moom moo di police mu bàyyi ki nga xam ne nag moom moo di Bougane Gueye Dany infraction bu ndaw boobee nga xam ne nag def na ko loole nag warut a tax ñu daal di koy téye ci la nga xam ne nag moom moo di prison ba ginnaaw bi nga xamee ne nag police jox nañu ko ndigal moom Bougane Gueye Dany ngir mu bañ a jàll ndax ki nga xam ne nag moom moo di président de la république dafay daal di ñëw te fii la war a jaar moom nag mu bañ mbirum mu mel loolee nag kii di Seydi Gassama jàpp na ne moom njiital Amnesty International bi mu doon di xeex li nga xam ne nag moom moo di àq ak yelleefu doomu aadama jàpp na ne loolee nag waruñu ko faa téye lu war a toll ci li nga xam ne nag moom moo di 48 heures moom Seydi Gassama loolu daal di yëkkati waaye itam la mu ca waroon a toftal du leen lu dul ki nga xam ne nag moom moo di Bougane Gueye Dany ci dëgg-dëgg moo tooñ foo xam ne nag président dafa war a jaar waaye itam ñu war a xool li nga xam ne nag moom moo di sécurité am donte na sax mën nañoo wax ne la nga xam ne nag gendarmerie def na ko waaye itam communiqué ko nekkul loo xam ne lu leen njiitu réew mi digal la waaye itam dari ñoom ñoo war a xool li nga xam ne nag moom moo di sécurité président de la république ba tax na jàpp nañ ne ki nga xam ne nag moom moo di Bougane Gueye Dany mën naa xañ loolu moo waral ñu aaye ko moom nag mu jaay leen doole bëggoon a dugg ci force fa nga xam ne nag moom moo di ca Bakel moo tax nag ñoom ñu def li nga xam ne nag moom moo di seen liggéey te ki nga xam ne nag moom moo di Bougane Gueye Dany waaye itam ndiki tey jii la fas yéene jàkkaarloo li nga xam ne nag moom moo di procureur xëy na nag mu am sens ñu daal di koy bàyyi waaye itam li nga xam ne def na ko nekkul loo xam ne lu mu waroon def la di jaay doole ñi nga xam ne nag ñoo yoru sécurité bu réewum Sénégal waaye itam yoru sécurité ki nga xam ne nag moom moo di président de la république ak dayo bi nga xam ne nag moom la daal di am fii ci réewum Sénégal kon nag moom moomee la ñu war a daal di teg li nga xam ne nag moom palaasam waaye itam la ñu cay toftal moom la mu ca toftal moom Seydi Gassama du leen dudul ne nañu dimbale li nga xam ne nag moom moo di askanu Sénégal ngir ñu mën a am voté député yoo xam ne nag yu jaar yoon yu transparent lay daal di doon kon nag way politique yi nañu bàyyi yëng-yëngal yi nga xam ne nag ñu ngi koy def di perturber li nga xam ne nag moom moo di askan bi rawatina ñi nga xam ne nag ñoo war a dem voté ji tànn seeni ndaw ca pencum ndawi réew ma kon nag lii war naa tax ñu bàyyi mbir yi mu daal di sedd waaye itam bàyyiwaale ki nga xam ne nag moom moo di njiital gëm sa bopp kon nag loolee nag la Seydi Gassama daal di yëkkati en tant que njiital Amnesty International bi nga xam ne nag moom la daal di doon di xeex li nga xam ne nag moom moo di àq ak yelleefu doomu aadama yooyu la kàddu la daal di yëkkati ci page Facebook am